ba xam nga ni lu ne mën nga koo wàññi mu wàññeeku lu ne mën nga koo xaaj mu wàññeeku ba mu des mbëggeel. loolu dëgg la. mbëggeel rek ngay xaaj muy gën a yokk. ku ne way na ko ku ne bind na ci. boo fàttalikoo Léopold Sédar Senghor poète bu mag boobu bind na ci lu rëy ni femme nue femme noire man Doucouré dama wax loolu. Léo ma wax loolu. yow looy wax. man Doucouré ma ni femme habillée femme maquillée vêtue de ta couleur qui est rose. oh. pëx tu me rappelles tu me rappelles pëx tu me rappelles billahi tu me rappelles tu me rappelles Rosa Savage Rosa Savage mbëggeel noonu la yóbbu xoolal kii xool ko. oui léegi yow ban façon la nga bëgg lal bu ànd ak armoire bu ànd ak coiffeuse wala petit lit wala double lit. non lal coiffeuse. lal bu ànd ak coiffeuse. wala coiffeuse. léegi petit lit lay doon wala double lit bu ngand bi. double lit. double lit. double lit. ah double lit am na avantage de waaye am na tamit inconvénient de xam nga double lit mooy avantage am. boo kii boo xoolee ak sa jabar xool da ngay def nii ba sonn doo jot dara bu fekkee bu ndaw bi la nag doo wàcc. koy wàcc. non non loolu garaaw ay. mais nag bu Korité desee 2 jours. waaw dinaa ñëw récupérer lal bi. bu desee 2 jours xoola 8 heures pile ñëwul. ah bon di nga fekk ba exposé ko. jeex na. waaye yow man ay booy yu efficace laa yor de. waaw. kon nag. am problème jàmm xew. ok merci. bon après. merci beaucoup boo fàtte nag de. ñoo far. oui jaajëf. merci beaucoup waay. jaajëf waay. kay jaara ni jaara foofu. oui merci. ok jaajëf waay. jaajëf waay. waaw. yaral sa doom ba du la yab tiis bu rat yaral góor yaral sa doom ba du la yab yaral sëlax non bii moom neex na ma. sëlax boo dem boo amul toogal nga fiy daanu dem leen naani ndox. mari daana ma toogal ma ji mooy seet. su ma ko xoolee ma am la. su ma ko tontoom Mali mooy suube. sama diggante ka mari Alima fa jar baba xama ko ma la. naano mandu naa ci kooku. ana baas. waay ala ana. ana baas. waay ala ana. ana baas. waay ana ana. ana dodo baas mari loola xam nga loolu salutation bi la boo wooyee ba muy jeex da ngay saluté maa la tooñ baaxul de nga dégg dëkkaale nga tooñu ku la tooñ mari maa ngi rek si ko duusi fii maa ngi dégg nga wax ko mari de nga tooñu mari moo ko jël bu ñu la ko génne déet yow sa yoon nekk ci waa yow. ma yow de dama nga raxas bi sa yoon nekk ci. bii moo jël avance bi maa jël arrière bi man léegi man lan laa ci man. yaay promoteur bi waa jaw man bu ma leen fay du ngeen laal. kon na ngay bàyyi ñu man maay sene wu ma ko. mari ñëwal faali ko man defi taasi ko mu mbay faali boobu taasu ko mbay faali bi mbay man dégg ne moom def wax picc bu kee julliwul yàqatee du góor xam naa bàkk bi ngay wax xam naa bi ngay wax picc bu xëyee julliwul yàqatee du gontu mari boo wax yaa ko tey da nga naan yaa ko tey xam nga du gont yàqatee du gontu xam nga ngay fàtte sërëx la xam nga xam nga waaw yaa ko tey du gontu picc bu xëyee julliwul yàqatee du gontu xar bu xëyee julliwul yàqatee du gontu nag bu xëyee julliwul yàqatee du gontu mbott bu xëyee julliwul yàqatee du gontu mbaam bu xëyee julliwul dee gontu de mbaam day gontu waaw mbaam catholique la xaari moo julli mbaam fu mu gontoo ñàkk faa gontu xar war fa mën a ñàkk Papa Malo bu xëyee julliwul. yàqatee du gontu xam la waaye am na foofu saa. yaa am na saa. lii si me paasi le de waaye garaaw. me leejo ko xoole
dama def paas yi fukk juróom fanweeri lay yor bu ma dem fukk juróom bu mu ñëw fukk juróom. wala ana sa la jox fa le paas yi dama lay woon man soxla ma sa xaalis man maa la ëppalee. du mi lay jox de. man full money laa yor bi fii. ma ñëwaat mais jox la. ma xool. waaw. wala yow fanweeri yëpp. dana xoole. lan bul me force la. nanu mi dang me fan. doy rek me lay le xaaral. léegi promonisé naa. yow mii. waaye promoteur mu ngeen def promonisé lañ may wooyee. ah lii la yàlla na jëm kanam moom. amiin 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 yàlla na jëm kanam daal. amiin waay amiin amiin. lii day gën. xam nga dama laa soxla woon ndax dama engagé programme bu ngandee lan dafa korité te paa yi dama leen jël pour ñu proposer ma woy bu neex mais ñoom seeni woy neexul satisfaire ñu ma léegi nag comme yow woykat nga ma bëgg nga proposer ma dara ma xool. du ma la proposé di nga ko jël. ah bu neexee. sa dara ñaawuloo yow sa dara jeexul sa nawle yaa ngi nii andu mbela bëliw fas taxul fasaraw yaa nga ca kanam ku la sentu ca ginnaaw moo cay xala des yaa nga ca kanam sa dara ñaawul yow sa dara jeexul sa nawle yaa ngi nii eh lu xew lan la ay nga pare. nee naa la programme bu riche la ay labali fas taxul fasaraw sa dara ñaawul mel ni ku ne ci course. mu yéen waaye boobu neexul waay. ah bëggoo bi satisfaire wu ma de. kon ma ñëw beneen bu tax beneen kay. ah bu ñuy xëccoo wurus man xam naa ku jël ngalam doo perte ani manumbe xam naa sa yaay jorul ba doolo kooku may baab. manumbe yow nobul nga lay lay la laaw nobul nga ndey mbaye sa yaay xam naa sa yaay jorul ba doolo manumbe yow nobul nga lay lay la laaw nobul nga ndey mbaye sa yaay su may tukkee te yow laay àndal. loxtu bi. waaw ba moom ça va ba moom neexul dara. moo tax ma may la lii yëpp. déedéet kay. sa avance yi noonu yow moom at tamit jël naa la. jël nga ma. jël naa la. bokk naa. bokk nga. bu la dara metti. waaw. bu soobee yàlla ñëw dem. le programme ba. ah boo woyatee da ngay wax xarim bu ñang mooy xaritam dégg nga. xarim bu ñang meen. kaay ma yónni la. xarit la. trop. waa. ay lan la. kaay ma yónni la. waaw. xanaa dëgg dëgg ma yéen rek. am jëndin ndox jëndin ndox. mënu ma kay. lan Kay. laa jënd. bu la yéene da ngay taxaw nga déglu pëx. pëx may wax ak yow. pëx waxal ak man. lan laa jënd jënd ndogu li ngay jënd chaque jour dama nga jënd. chaque jour. chaque jour. lan laa jënd chaque jour. bés bu yàlla sàkk lan lañ ndogoo si kër gi. café ay. waaye léegi weccit bi nag weccit bi. sa wax bu ci dërëm feel ndax la man maa joxe tey dépense. yaa joxe dépense. waaw. ay waay guleet. guleet comme lan. affaire dafa garaaw de. loo ko teg. ataayakat nga. muy. laaj ma lu waral loolu. bi nga xeelee ba pare xëcc. muy. bi nga xëccee laa xam ne mën nga ataaya. comprendre doo oh. mënu be. waaw. léewal nga. leex ni. léewal nga. waay yow. jëlal. ma xool. léewal bi neex na waaye mënu be waaye. ma xool. xoolal lii da nga koo tàndu gis nga. nga dëgg yow. gis léewal naa ah. léewal nga waaye man benn ñaari guux laa guux nga guux lépp mënu be. waaye Pierre damaa léewal. waaye doole ma lii waaye ma naan waaye nag. waaye fan doole. naanaguma. waaw yow dama naan jox naa sa kaas nga ni man neex na léwal nga félicité. léwal naa. kii toogaay rafet. toogaay bu ñaaw la toog. da ngaa ragal koor yow. ah comme ça ay ndogoo rek dugg ci biir waaye néeg. sa lëwal bi rafet na di. merci beaucoup. neexutal naan ak ataaya yooyu mais première guux deuxième guux nga. waaye lii moom neex na di. mënumbe. dafa neex. lii ban warga la. macha allah war nga bi xaw ci jamono war nga maam jaara. neex na kon. billaahi ma xool. dafa neex trop. ma xool. ñamal. bu ko jox waaw. wax nga dëgg lii neex na de. dafa neex. waaw mënumbe. xam nga booy dañoo sàcc sama jaag bi noonu def di yóbbu néew yi xam nga booy dañ koo sàcc te man nag ma ñëwoon ci amee pour mu defaraatal ma beneen keesu néew bi dañ sàcc. moom lañ sàcc. mais di ñu am ñu xool de. moo yow nga xam ne boo deewee si dañ lay dugal nga koy sàcc. kan ci ku dee rek. waaye man deewaguma dem mooy baax.
xaaral doo xaar ma jël mesure bi. mesure lan. ban paa moo gën a gudd seen koñ. xanaa Bamba Sarr rek kooku moom paa bu soof boobu moom moo fa gën a gudd moom. waaw. léegi xaar taxawal. voilà dëgg. waaw. dëgg lii waay yow. yow léegi man damaa bëgg xam li nga def nii pour lan la. dama koy natt. waaw tey sa lii man nag. doo tey lii ma natt ko nga ne may. oui waa baax na xamal la baax na. du ma ko natt si yow. waaw baax na xamal lu ma bëgg. waaw. yow jàppal ni. jaag bi nu mu toll rek baax na. Manoumbe looy def nii yow. déedéet keppal ma fii keppal ma. looy def nii laa la wax. waay affaire la am na bu yàq sama jóg waay père. xanaa Ameth menuisier. Ameth mi ngi place ah. la. lii day avancement la. xol bu sedd laa ci jëlee ndax doomu aadama bu ne war naa sàmm njabootam rëccu ma benn yoon li ma la boole Ameth menuisier. mais ci def may maa ko def. 2 jours nga commencé maître. centimètre la ñuy wax waay. dama la doon pièce di xool ba xam nga xale léeg-léeg ngay naxanteeg moom di balance xool lay am ñaata nga am dënn bi. 180. fes yi. fees. non grave fes yi grave jaru ko. pliant bu rafet laa lay defaral lu gën a nice pliant. tëdd moo la tëdd. loolu ma yow ni ngay daajee métti na de. mais yow tëdd rek. nii. non tëdd voilà. allons. voilà. andi loxo yi. merci. ko man dama ba est-ce que xam nga benn affaire. musuma xam ci àdduna pliant ni la koy daajee man. pliant yow noppi rek. pliant dafa bëri ay façon de. tëdd. voilà. tey niveau technologique moo avancé de. technologie dafa avancé léegi. daa mel ni am nga ko de. fii moo baax. voilà. waaw espace bi mel ni moom. nii doy na de ah. waaw. voilà xam nga léegi teraanga kese moo koy faj. yow yaa ma dugal ci Ameth ma jàng menuisier. waaw léegi nag dama laa daajal keesu néew bu rafet pour boo deewee rek ma dugal la ci.